l'observateur la ñu koy tàmbale mbirum ndem si yàlla Aziz Dabala moom la xëyee enquête bak la ca am waa dikk xamee ko ca l'observateur am na lu ñu ci xamal xale bu jigéen bii ñu naan Nabou Leye ak li mu wax enquêteurs yi mi ngi ci l'observateur lu aju ci jàppante bi Aziz ak El Hadj Mamadou Diaw jàppante woon ci téléphone lu aju ci seeni orientation sexuelle l'observateur dellu si na ci bay di ñu wax ni ñu tegee loxo juróom-benn nit yoo xamante ne ji benn xale bu jigéen na nga ca ay seexit ña nga ca lu aju ci cerveau ki ñu ne bokk mooy cerveau bande bi di benn waay bu dëkk ci ginnaaw raay ñu xam yàgg koo xam muy am lanteeg yoon moo planifié wala boog moom la ñu tuumal ni moo planifié lii di opération bi l'observateur xëy na di ñu ko leeralal moom l'observateur ñëw na ak ñu ci màggalu Touba gi lu aju ci recommandation yi ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou def jëm ci safar gi mi ngi ci l'observateur leneen lu l'observateur xëy mu di xew-xewu jamono lu doy waar ci Pikine la xewe benn xaleb taalibe bu am fukki at tëddoon ci suufu camion doon nelaw far camion ba waaja taal camion ba naka noonu it musiba am ca ginnaaw l'observateur bon pour mu leer mooy camion ba da ko faat moom xale boobu l'observateur loolu la bind Soleil national dikk ak ñun ci sermon bu xalif général des Mourides jëm ci yi nga xam ne ñi ngi koy def ci màggal gi te bokku ci lu ci mel ne gaspillage ñàkk a respecté xàjjale góor ak jigéen lu aju ci tëgg yeeg yu ni mel journal bii di Soleil moom la xëyee laas ñëw ak ñun ci lu aju ci Central West Africa Energy puissance privée puissance bu privé nationale noonu la ko tuddee bés bi le jour nañu màggal 2024 Touba yëkkati nañu seen kàddu di wax nañu ci yu bari ci cérémonie officielle ba jëm ci màggal geeg liñ ci santaane waaye it li ñu santaane ngir yarub ndaw ñi Le Quotidien ñëw ak ñun ci jafe-jafe yi nga xam ne ñi màggali woon dund nañu ko ci Touba mu di am ndox ñàkkum ndox wàllu assainissement wàllu transport wàllu hébergement les mots du màggal noonu la ko yéenekaay bi tuddee Walf Quotidien ñëw ak ñun ci songu yi nga xamante ne ji kon wala boog Ousmane Sonko li mu jikkoo di songe ak di menacé waate tax Walf Quotidien bind ne moom Ousmane Sonko mi ngi ba léegi ak mbubbum opposant maanaam dafa jàppe boppam mi ngi ci kujje gi Sud Quotidien Air Sénégal SA nee na compagnie mi ngi ci ay jafe-jafe Les Échos dikk ak ñun ci juróom-benn nit yooyu teg nañ leen loxo ci ñoom xale bu jigéen bi doon génn ak Aziz Dabala ci la bokkul ci faatuk Aziz Dabala ak kii di Wally yéenekaay bii di Vox Populi nañu kii ñuy tuumal ne moo faat Aziz Dabala ak Wally lu aju ci yu ci am te fooguñu ko mu di ay rebondissement Libération li mu xëy mooy enquête bi nga xam ne moo ñeel double meurtre ba am ca Technopole nee na dikk mi ngi lijjanti wala boog di xool daal loo xamante ne ji jàppee na ko maanaam exécution planifiée lii Quotidien ñëw ak ñun ci Touba ak cérémonie officielle ba ak ndajama yéen ji nga xamante ne ji dëkk ba am na ko à l'avenir moom la xëyee ñu waxtaanee beneen bi yéenekaay di Point Actu lettre bi fi juróon coow ak fa mu mujj moom la journal bi xëy di waxtaanee yéenekaay bii di Tribune xëyee kàddu yu mu nangoo ci Jaraaf Alassane Ndaw secrétaire général bu syndicat travailleur BTP nee na am na ay junni liggéey yoo xam ne seeni borom aw nañu yoonu ñàkk ko. yéenekaay bi di Source A ñëw ak ñun ci passage terre ba ca Sébbi Xotaan lu aju ci Sébbi gaar ak jafe-jafe ya fa nit ñi dund lay xëye L'Info xëye kàddu yu bàyyee ko ci Alioune Tine nee na ñu bëgg ko ñu bañ ko réew mi moom Ousmane Sonko koy gouverner enquête ñëw ak ñun ci enquête bi ñuy def jëm ci faatuk Aziz Dabala nee na yëf yi ma ngay dox jamono ji Public li mu xëye mooy ki ñu joxte ne moo ko faat kon ak aveu yi nga xam ne def na ko réew mi Quotidien xëy ko feelu nañu ki ñu joxte ne moo faat Aziz Dabala ak kii di Wally teg nañu ko loxo ci Touba jeexalee wàllu tàggat yaram moom ki mu xëy mooy footballkatu Sénégal bii di Nicolas Jackson muy dugal démb ba muy football ba équipe am di football moom Nicolas Jackson jaaree fa tontuwaale John Obi Mikel di benn footballkat Nigéria bu ko doon ŋàññi ci doxalinam yéenekaay bi dikk na it ak ñun ci Lamine Camara ma wane boppam ci Monaco Alaaji Babacar Fall.